Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous. salaamaaleykum mbokki Diourbel salaamaaleykum mbokki Sénégal ci kàddu gi Sitor Sow président mouvement ànd defar Diourbel bu nekkee fii ci Daaru Salaam bu ñu nee Daaru Salaam day nekk sous quartier bu nekk ci intervalle Tripano ak Grand Diourbel. Effectivement tey organisé woon nañ benn set setal boo xamante si ni dañ ko defoon ci par rapport ak plan d'action yi nga xamante si mouvement bi daf koy tëral d'habitude dañuy bëgg chaque mois ñu jàpp ci benn dimanche boo xamante ni dañuy génn comme nii set setal koñ bi yenn tilim tilim yi fu mu nekk ñu jëm ko génnee léegi nag bëgguñu mu yem ci benn zone kese dañ koo bëgg a def de façon dispersée exemple tey commencé nañ ci fin tali bi ba ci juma Palamine Ndong lañ commencé ba ci Tripano bi donc semaine bi wala mois bi di ñëw incha allah dañ ciy jàpp benn dimanche ñu programmé xoolaat beneen zone defaat ko foofu li nga xam ne nag moom moo ñu motiver mooy ñun dañoo nekk ay ndaw nekk ci koñ bi ñun fi lañ juddoo fi lañ yaroo fi lañ màggee fi lañ jàngee pratiquement mën nañ ne koñ bi defal nañu lépp léegi en retour ñun lan lañ war a mën a jariñ suñ koñ léegi ci cadre boobu noonu moo waral ñu créé benn mouvement boo xam ne c'est un mouvement citoyen boo xamante ni principal objectif am c'est pour le développement de notre localité boobu bu ngeen gisee tur bi dañoo def ànd defar Diourbel defuñu sax ànd defar Daaru Salaam parce que bu ñu ko defoon Daaru Salaam dañ koy spécialiser juste ci benn côté mais ñun dañoo gëm ne yéene yi ñu am ak ambition yi ñu bëgg a def man gëm naan Daaru Salaam moom moo ci gën a tuuti donc ñu def ko ànd defar Diourbel léegi bu ñu defaree suñ Daaru Salaam bi ba mu normal ñu defar Grand Diourbel ba mu normal ñu defar Diourbel donc pourquoi pas nag ñu jéem a xool nan la ñuy def pour jéem a def rek. ci fi nga waxee muy le président Bassirou Diomaye Faye bi mu ñëwee dafa initier loolu mu ne chaque premier samedi ci mois bi nañ koy organiser peut-être jours yi rek ñoom ñooy changer ñoom dañuy def chaque mois ñu jël samedi ñun chaque mois ñu jël dimanche donc. li nga xamante ni moom mooy am ci loolu mooy ñun ñëpp ci zone bi lañ nekk ñun soit dañoo dëkk Diourbel wala ñuy dëkk Dakar wala ñuy dëkk feneen ak feneen ku nekk sa ñun sa koñ am nga fenn foo xamante ni ñàkkul ne mu ngi tax te boo toogee rek ne lii état moo ko war a def wala lii mairie bi moom moo ko war a def xëy na day sooxe te yow ci localité bi nga nekk tey bu yàlla dogaloon ay yoo ñëw fa feebar ñëw fa ñoom du leen dal yow lay dal donc yow mi nga xamante ni nag yow yaay principal concerné bi donc pourquoi pas nga teel cee wut ay saafara. président nag ci lancé boobu noonu la wootee ngir gars yi mën a ñëw xeex ak mbalit mi parce que mbalit bu fi dañee yooyu wàññeeku yooyu bu ñu wàññeeku gëm naa ne subir dina wàññeeku et que dernier sondage bi gars yi def mujjee def gis nga ne paludisme bi muy ray ci réew mi léegi dafa bari bien vrai que nag mu ngi commencé wàññeeku parce que léegi yenn zones yi tilim léegi mu ngi wàññeeku parce que jeunes yi wala yenn association culturelle yi ñu ngi génn di setal loolu di jéem a xool zones yi nga xam ne day tax ñu jéem koo wàññi ba nga xamante si nii voilà tilim bi dana wàññeeku tilim bu wàññeekoo feebar bi wàññeeku ay yu baree bari wàññeeku. waaw bu ñu nee mouvement ànd defar suñu gox ki nga xamante ni moo nekk ci bopp bi c'est le président Cheikh Kane Diop ñun au-delà de fusion bi ñu def man sama waay la parce que du ñu toog lu yàgg luñ dul déggante dañuy waxtaan xam naa aussi yéene bi mu am ak projet yi mu am ngir Diourbel. parce que yenn saa yi dañuy toog di waxtaan man ak moom bàyyi 1 heure 2 heures du matin man ak moom ñu koy wax rien que. ngir jéem a xool yan stratégie lañu war a mën a teg pour développer Diourbel et que man aussi damaa gëm ne dans la région de Diourbel pour ñu développer ko man damaa gëm ne faaw ñu am nit boo xam ne dafay am 3 critères yi d'abord il faut que mu nekk un patriote au sens du terme patriote boo xamante ni bëgg na localité am bëgg na zone am daf ko war a defar faaw mu nekk aussi un leader boo xamante ni am na capacité surmonter yenn pression yi. mais au-delà de leader bi faaw mu nekk quelqu'un boo xamante ni day xalaat day inventer ay mbir bu dee jàng bi man je pense que ni mu ngi fi te man profil boobu noonu am na lu ma gis ci le président Cheikh Kane Diop donc bu ñu àndee liggéey wala ñu ànd ñun ñu invité ko mu ñëw loolu dafay nekk loo xamante ni ce sera bénéfique pour Diourbel ce sera aussi bénéfique pour le Sénégal ce sera aussi bénéfique ngir ci localité yi ñu nekk yëpp. waaw mot de la fin bi dafay nekk sant ak gërëm. waa Daaru Salaam wala waa Tripano parce que comme ni ko olof di waxee woote yomb na mais ñu wuyu si la moo jafe bi ñu amee xalaat bii ba tëral ko bi ñu wootee koñ bi yëpp dañoo ñëpp sans exception ci noonu aussi la ñuy sant ak di gërëm suñu imam bi nga xam ne moo nekk ci koñ bi muy Baye Lamine Ndong ñun amuñu fayam parce que au-delà mu nekk suñu imam dafa nekk suñu papa teg ci yenn saa yi day toog ci garab gi ma romb ko mu woo ma ni ma est-ce que bu ñu defee lii def lii kooku lu dul bëgg Diourbel lu dul bëgg Daaru Salaam bi mu nekk taxul muy def loolu bu weesoo loolu
par rapport ak set setal bi am na ñu baree bari ñoo xam ne jàpp nañ ci exemple je peux citer le maire Malick Fall yombalal nañu à travers matériel yi ñu war a jël ci FERA buñ ko jaaree ci père Gora moom biñ ñëwee FERA yombalal nañu mbir yi ku ci mel ne aussi Serigne Dieng moom it yombal nañu mbir yi ngir à ce que ñu mën a jot matériel yooyu noonu ba ci tey biñ ñëwee ba liñ jëloon ci ay bale ñu yaakaar ne dafa ndaw ba biñ koy yokk am nañ benn grand bu ñuy wax Birane Sène boo xam ne mu ngi dëkkee juste fii ci côté forage bi moom it jàpp nañ ci bu baax a baax a baax ci ñi ci jàpp am na ñoo xam ne dañuy def mu visible mais am na ñoo xamante ni ñu ngi toog di ñu woo wala ñii di la jéem a xool fi seen doole toll ñu yox la ko même bu dul dara parce que xaalis moom du dara mais conseil bi ñuy jox di ñu wax nañu def leen lii ak def leen lii leneen du dul lool rek ndax ñu ngi leen ci sant di leen ci gërëm tey daal amuñ lu dul mbégte ak contentement di sant ñëpp di gërëm ñëpp au delà de par rapport ak projet yi ngay wax ñu ngi am ay activités yu ñuy waajal bien vrai que c'est un mouvement citoyen mais am na ay activités yu baree yoo xam ne ñu ngi ko bëgg a def surtout actuellement nii nga xam ne ñu ngi ci vacances incha allah am na ay activités yu baree yu ñu ciy waajal xëy na bii voilà moom mooy première fois bi mais incha allah am na yeneen activités yu ñuy waajal yoo xamante ni yaakaar nañ ne Diourbel dina ci gis boppam Grand Diourbel dina ci gis boppam Tripano dina ci gis boppam Darou Salam dina ci gis boppam. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.